kon ñuy wéy di waxtaanee ci lu soxal wàllu réunion bi waral ñu dalal suñu mag fii nii daal di koy laaj rek lan mooy gis-gisam bu ko defee sax balaa ñuy yegg foofu nga daal di présenté wu. asalaamaaleykum soxna si maa ngi leen di nuyu sama frère Mourid di nuyu seen média bi Dak Média Légende TV di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne nekk ngeen di ko def ngir di informer askan bi. maa ngi tudd Abdou Faye dëkk Mbourouaye di conseiller municipal di président de la commission communication éthique du conseil municipal de Ngoundiane loolu mooy présentation bi. kon bu ko defee Abdou Faye rek nga gis ne ñëw nañu réunion fii ci maison des jeunes bu Ngoundiane li waral suñu teewaay fii nag di wàllu usine bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal tijji fii ci commune Ngoundiane muy wàllu stockage du nitrate d'ammoniac waral ñëpp teew fii ba tax na nag ñu bëggoon a xam rek yow lan moo ci sa gis-gis. jërëjëf soxna si sama gis-gis du am solo lool. li am solo rek mooy nitrate d'ammonium bi nga xamante ne état du Sénégal décidé na génn ko port bëggoon ko yóbbu Diamniadio ñu ne du fa nekk pas waa Diamniadio ñoo bañ mais ministre bi du fa nekk nee na du fa nekk ndax étude d'impact bañ fa def doyu leen ñu def étude d'impact Ngoundiane ñu autorisé ko fi waaye li coow li mooy conseil municipal Ngoundiane moom dafa am wàll ci étape yooyu ndax conseil municipal du moom mooy indi autorisé wala muy bañ dépôt nitrate d'ammonium ci carrière Ngoundiane yi déedéet moom rôle am moo nekkoon mu délibéré joxe suuf may leeral ni conseil municipal bu joxee suuf service technique yi def étude d'impact environnemental gis ne gënut nañ ko bañe woon ba Diamniadio noonu lañ ko doon naroon bañe Ngoundiane waaye conseil municipal bu joxee suuf ñu def étude d'impact environnemental comme ni ko service technique yi defee gis ne mën na nekk Ngoundiane en sécurité am nañ droit autoriser ko la ca des mooy nag population bi Ngoundiane waxuma man de ñi def politique waxuma ñi nekk ci salle bi kese mais population Ngoundiane dans son entièreté ñoom ñoo war a xam projet bi lu mu wund kenn warul ne dafiy am par la force kenn warul ne du fi am par la force xam nga lan la ñu war a def débat de fond ñu wax projet bii fa mu jaar fi mu nekk fa mu jëm li mu wund lan mooy danger projet bi ci askan bi ak ban ngëneel la mën a indi ci askan bi. projet nitrate d'ammonium bi nga xamante ne depuis des dizaines d'années mu ngi port autonome de Dakar musu faa def dara depuis des dizaines et des dizaines d'années mu ngi biir Ngoundiane ñi koy utiliser 18 heures bu jotoon ñu dégg boum 6 heures Mayar carrière mu ngi fa woon ba tey musu fi am njeexital ci askan bi wala boog musu fi am accident mënuma wax amul njeexital mën na am mu ngi am njeexital nitrate d'ammonium bi nga xamante ne mu ngi biir carrière ñu ne day exploser waa léegi nitrate d'ammonium bi nekk carrière bu exploser carrière yàlla na bu mu am balaa moo yegg ci population Ngoundiane mais na jeexal carrière xanaa waa carrière ñoom bëgguñu dara ci seen investissement xanaa état Sénégal ak milliards yi carrière ji ci dugal ñoom bëgguñu dara xanaa maire Mbaye Dione mi nga xam ne moom la waa Ngoundiane tan ak ñi mu àndal xanaa moom bëggul dara donc li am solo mooy man ci posture bi ma nekk du day am du am posture informer population Ngoundiane waxuma ñu nekk ci biir salle bi rek mais dans leur entièreté ñoom ñëpp nañu def le tout pour ñu xam lépp lu nekk ci biir projet bu ñu nee d'après bi ñu xoolee loraange yi ak ngëneel yi bëgg nañ projet bi ñu xeex ngir projet bi toog fi bu fekkee dañu ne projet bi liñ ci gis ngëneel ak loraange jàpp nañ ne loraange yi moo ëpp te baaxul ngir Ngoundiane ñoom ñu wax ko ñu ne léegi projet bi nañu ko fi jëlee leneen lu fi nar a ñëwaat lu mel noonu ñu jëlee ko fi waaye lu ko fi jiitu maanaam dépôt de nitrate d'ammonium yi nekk carrière depuis des années sax ñu xeex pour yooyu jóge fi man loolu mooy sama xalaat ci mbir mi. waaye ñu gis ne élection yi ñu ngi waaj est-ce que loolu tamit programme bi nii ñu indi muy projet bi du wàññi dara ci seen élection yi du leen indil gàllankoor. jërëjëf soxna si équipe municipale bi fi nekk 2009 la laaj waa Ngoundiane wóolu fal leen boobu amuñu bilan ñu laajaat 2014 boobu ak bilan waa Ngoundiane wóoluwaat leen fal leen ñu bëgg a laajaat 2021 bu dee nag 2009 ba 2021 lenn la population bi di xool ngir fal leen wala folli leen man dina ma jaaxal 2009 ba tey ça fait beaucoup d'années
li ñu fi def yëpp lii ci lay bokk parce que c'est l'histoire population bi loolu la ñuy xool ba xam ndax dañuy falaat ñi fi nekk wala ñu fal ñeneen waaye population Ngoundiane ñoom xam nañ bu baax le maire Mbaye Dione ak ñi mu àndal parce que nit ñi dañuy wax le maire Mbaye Dione. Le maire Mbaye Dione c'est le chef de l'équipe c'est le capitaine mais c'est toute une équipe donc li ma bëggoon jeexale mooy kiy gagné yàlla xam na ko te moom noppi na li am solo mooy ñun ñëpp nañu xam ne combat ngir intérêt Ngoundiane ñun ñoo ko bokk te ñun ñoo war a ànd xeex ko man loolu la amul lu may wax ci mbir mi. waa kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jërëjëf. maa ngi leen di jaajëfal ndax bu ñu fi ñëwee pour informer askan bi li ñuy wax yem ci salle bi doo am njëriñ. faaw mu am média yi nga xamante ne dañ fee ñëw mën koo génne ba askan yi nga xamante ne teewuñ ci biir salle bi xam projet bi et que ma koy rappeler kenn warul dugg ci salle bi ne dañoo bañ wala dañoo bëgg dañoo war a dugg ci salle bi informé ba man li ma xam ci projet bi keneen xam ko bu paree moom mu xool ndax am na xam-xam day bañ wala day nangu kon ñu ngi leen di jaajëfal. jërëjëf Légende TV mu ngi lay jaajëfal bu baax fekk fi soxna soo xam ne ndeysaan teew na ci bile réunion ndax ñii ñi ngi bañ ñii di nangu ba tax na rek soxna si ñu bëggoon a xam ana lan mooy sa gis-gis ci boobu lay waxtaan. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bu gën a sell maa ngi tudd Abiyatou Samb dama dégg coow boo xam ne leeru ma woon ñu woote réunion ba ñu wootee réunion man tam ma def déplacement ak dérangement ñëw déglu. ndax ñu ni ñëpp intérêt Ngoundiane moo ñu fi teg waaw loolu daal moo indi woon tey suñu tànk yi tey fii. léegi réunion bi waxtaanee nañ lu soxal wàllu stockage nitrate d'ammoniac bi ñu war a defar fii muy usine ba tax coow li bëri loolu ma bëggoon a xam rek yow lan ngay ñaax askan wi. xanaa bu njëkk loolu nekku fi woon. carrière yi nekk ci monde bi nañu dem xool ci carrière yi nekk ci monde entier bi yëpp ñu laajte ba xam ndax loolu carrière fu mu nekku fa fu carrière nekk mu ngi fa parce que moom la ñuy liggéeyee xanaa at yi passé yëpp nekkuloon ci carrière bi léegi kii da ko soxla bu bëri mu ko ciy dolli ndax mu ngi fi woon day dolli rek loolu moo indi wax gi nañuy dem ci événement élection tam moo indi wax yi dama leen di laajte xanaa avant nekku fi woon man loolu laa leen di laaj d'abord ñoom ñii nga xam ne ñu ngi jafandu ndax jafandu moo leen dese ñu ngi ciy jafandu di diri waaye loolu yóbbuwu leen dara dama leen di laaj question boobu ñoom nañ ma ci tontu ndax sama xam-xam bëriwu ci yaakaar naa ndax carrière bu mu munti nekk wala ñu dem gëstu Arabie Saoudite bu dee xam na ñoom li mu dem ba fi mu ne mu ngi xëccoo ci puissance du monde d'après bu nekkul première bu nekkul deuxième peut-être mu ngi ci troisième puissance du monde xanaa moom lañ laajte Arabie Saoudite lan moo ko may alal ba pare wala Arabie Saoudite lan moo ko may doole ba pare nañu dem laajteel ma loolu après ñu ñëw wax parce que man tam dafa am loo xam ne bu ma ko maîtriser du ma ci bëgg a sori. waa soxna Abi ma dégg sa biir wax sax nga wax ba waxi élection may laaj ba tey ndax nekkul ne élection yi ni muy waaj mooy tax ñuy doog a sulli wax ji wala. waaw loolu mun na am mu bokk ci waaye man de. ba ñuy woote di wax ay audio di sànni ayu kenn xamul man dama yaakaaroon bu ma ñëwantee ci salle bi damay fekk sax ñu génneel ma étranger yaa ci biti mais ñun ñi nga xam ne ñoom la ñuy xëy chaque jour di ñu jaxaseeg population beeg ñooñu mun naa la wax bu fi téeméer nit nekkee tey ñun ñoo fi nekk 50 personnes ñëw parce que tam dañoo woote pour lu njëriñu Ngoundiane fi ñu ko wootee ñun duñu des ginnaaw ñun ñoo fi nii ñëw tey ñun ñi ànd ak maire ñun ñoo fi ñëw fees fi dee la tey dégg nga ñëw pour déglu leen nag ñu ngi leen di déglu ba xam liñ ñuy wax ndax lu yenn maanaa la wala lu yenn wul maanaa la wala li ñuy wax waa Ngoundiane dama loom ñu ñuy naan Ngoundiane kenn ku ne ci ñoom mi woote ñii kenn ku ne bu indi woon 10 personnes donc salle bi fees kenn koo xam ne mu ngi indi Ndiaga Ndiaye baa ngi ne 5 personnes la moo dugg ci Ndiaga Ndiaye bi loolu mënoon na ko dooli xaalis boobu mu luyee Ndiaga Ndiaye bi mënoon na ko jox sax seen waa kër pour mu dooli développement. waa Légende TV mu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.